jariñu TV jariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi woor ca tang tang ba mbokk internet di ñu tam di ñu tewlu suñu seen bi di jariñu TV jariñu Sénégal seen bi ngeen tam di fi tatane ay xibaar dal leen nak jamm ci xibaar dañu koy doré kan jital passef président Ousmane Sonko niko demb bañ ko daldi arrêté manam daldi dajji kërëm daldi dugg daldi koy jël mom jital passef président Ousmane Sonko niki bob ba tay mi ngi seeni loxo mu melni nak daldi wut fanan ci kërëm niki demb mom jital passef président Ousmane Sonko way nak ma nga daldi fanan fofé way nak dal lu ci manti am mom jital passef président Ousmane Sonko bañu jugé né dañ koy lacc ngir dal lu jëm ci li nga xamanteni motax ñu dal di koy arrêté mom mi kat dafa dal di mayé pat bi mom jital passef président Ousmane Sonko dal di bañ dal anugutu tontu ci lolé nga xamanteni ñu ngi koy lacc manam dal dafa dal di nopi dal bañ dal di wuyu ci lolé nga xamanteni ñu ngi koy dal di lacc mom mi dal di jital passef président Ousmane Sonko japp gogé ñu ko japp dal di nay metti ñu bari ci sénégalais yi ba tax tax am ñu yo xamanteni dal di nañu jug di commencer talaka yëngal nak yalla dal di jur jam fi ci rew ma Senegal ndax kat mom mi di njital passef president Ousmane Sonko ak jappam wuur fi nga xamanteni mom modi rew ma Senegal ndax kat sa yuñ ko jappé rek ay yëngu yëngu dina dal di am fi ci rew ma Senegal wala mbokki li mo gënon feus ci xibaar ñu jox leen dig dajje ci kanam tuti jangi jëf ci and bek jariñu TV jariñu Senegal lepp lu ci am rek dina leen ko indil fi dal leen koy faram faciel jariñu TV jariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi woor ca tang tang ba.